bismillahi rahmaani rahim téere bi nga xam ne moo nekk sunu kanam moom la Sëriñ Tuuba defe gànnaar tudde ko tasawudu sigaar ci arab te mooy yóbbulum ndaw ñi ila jinaan zil anhaari jëme ci àjjana yàlla ji nga xam ne borami dex la. mi ngi ko tàmbalee ci maa ngi muslu ci yàlla mu musul ma ci seytaane mi nga xam ne dañ koo jam, teg ci ayib alquran boo xam ne ci yéen ci Maryam la doon wax, moom la ci teg ne kan man maa ngi musul Sayyidatuna Maryam ci yow suñu borom nga musal ko musal ay sëtam moom Sayyidatuna Maryam. bismillahi rahmaani rahim téere bi nga xam ne moo nekk sunu kanam moom la Sëriñ Tuuba defe gànnaar tudde ko tasawudu sigaar ci arab te mooy yóbbulum ndaw ñi ila jinaan zil anhaari jëme ci àjjana yàlla ji nga xam ne borami dex la. mi ngi ko tàmbalee ci maa ngi muslu ci yàlla mu musul ma ci seytaane mi nga xam ne dañ koo jam, teg ci ayib alquran boo xam ne ci yéen ci Maryam la doon wax, moom la ci teg ne kan man maa ngi musul Sayyidatuna Maryam ci yow suñu borom nga musal ko musal ay sëtam moom Sayyidatuna Maryam ci seytaan mi ñu jam. yow sama borom maa ngi muslu ci yow ci jax-jaxay seytaane di muslu ci yow ba tey seytaane di teewe sama jataay. teg ci ne maa ngi tàmbali ci turu yàlla subhanahu wa taala mi ngi xam ne mooy borom xéewali adduna yi ak borom xéewali àllaaxira yi. daan ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu boroom doolu ko yërmande moom mi nga xam ne moom salaas mi nga xam mooy suñu sang di suñu kilifa turum di Muhammad. ay ñañam tamit maa ngi leen ñaanal ñaan googu ak i àndandoom. maa ngi leen ñaanal tamit mucc ak barke. di julli ci ñoom di sëlmal ci ñoom di la ñaanal barke boo xam ne ci la suñu borom di wammate képp ku jàng téere bi yóbbale ci àjjana yi nga xam ne moom la yàlla dig ñi ragal yàlla. loolu ñaan la koo xam nee na yàlla na nee na mi ngi wax moom ki nga xam ne musta dañ di sant boroomam, kooku mooy wax. kooku nag nee na mooy jaamu yàlla bi nga xam ne mooy liggéey géetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu di ay meloom, waaye turam nag nee na Ahmadu la tudd. kooku mooy wax lu mu wax nee na sant kat ñeel na yàlla mi nga xam ne moo rafetal jëm ci man, rafetal koo xam ne kat musta dañ di ko defal lu rafet ak njekk fu mu toll. ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne kat moo tabe ci may ma wéetal yàlla ak ñaari mbokki wéetal yàlla ye sama fiq ak tasawuf, xam-xam bi jàngal jaamu yàlla ak xam-xam bi jàngal nañu rafetal jaamu yàlla yi. ñettee boo leen boolee mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf nga ñëw mooy sunna si aji wéet ja te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na maa ngi ciy teg nag julli ak sëlmal goo xam ne ba faaw lay doon ñaan yàlla def ko ci xaritam ba nga xam ne mooy ab soppam ci tudd Ahmad ak ñoñam ña ko jege ak àndandoom yi àndoon ak moom ci gëm doon ñu jébbal seen bopp yàlla, doon ñu tedd, doon ñu rafetal. ginnaaw loolu nag nee na nga xam ne ginnaaw loolu nag te mooy ginnaaw mi sant yàlla jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii day aw nos la way la woo xam ne dama koo jiital def wayen woo xam ne façon wayu rajas lañ koy tudde doon wuy jariñ ku ko jàng ci jëfe ko, doon woo xam ne wuñ teral la. nee na maa ngi ko tuddee yóbbalu ndaw ñi jëm ci àjjana yàlla yi nga xam ne àjjana yi borom mi dex la. yàlla mi sama borom rek laa ñaan mu nangu loolu ak may ak kóolute ak sell ak màggal, ak tamit mu def way wi mu doon kuy wommat jëme ci yoon wa gën a jub. kan lay wommat? képp koo xam ne jàng na way wi. ñaan yàlla tamit mu def way wi muy texe goo xam ne ndaw ñi dañ ci texee, ñi bi jaa texee ci, waxambaane yi texee ci, jigéen ba tey texee ci. nee na kon fii nag mooy jamono soppiku ko jëm ci li ma tax a jug dëggantaan ci mooy lim bëgg a way. kon doon jiital rek nee na ci yéen jëm sama borom nag mooy sama xemmeemteef, mooy sama objectif te loolu du dog ba fa benn
muqaddima te mooy benn laltaay. yéen ndaw ñi rekk bu leen soxla wolif ak njub te mooy bu leen bañ ak njub, na ngeen ba tey yitte woo xam-xam yi, na ngeen yitte woo wattu ca mooy mokkal ak di jàng, na ngeen teet ca mooy na ngeen moytu jotaay yi nga xam ne jotaay yi ñuy fàggu ak texe di la. te neen na ngeen taqoog fu ngeen fi toll jaamukat yàlla boo xam ne day womat rek jëm ci njubug yàlla, ndax képp koo xam ne gaawe nga ci sa waxtu ndaw jëm ci njub ga boo doona mag da ngay noppal. képp koo xam ne da nga dabaatoon la la faatoon ci neen yoo defoon ba ngay ndaw yi nga doona mag nga dabaatal daal dundal say waxtu. ni nga ko dundal mooy da nga koo dundal ci tuub gu sell ak dëgmal ca mooy jublu ci sa borom subhanahu wa taala. koo xoolee teew neen texe nga texe gu mat sëkk. kon jàpp leen sama ndénkaan bii bu ngeen ko defee da ngeen tonawu ca mooy da ngeen bénéfice ci àdduna ak àllaaxira ànd ak ay nit ñoo xam ne que ñoom texe nañ. kon foofu lañ ñam insha allah. bunt bi njëkk ci téere bi sëriñ mi ngi wax ci xaaji diine. mu ne xaaji diine suñu borom day ñett la ci mooy gëm yàlla, ginnaawam jébbulu, ñetteel bi mooy rafetal. ñett yëpp nag dana ko xamle. nee na gëm yàlla nag yéen ndaw ñi, gëm yàlla mi nga xam ne moomoom ndaw ñi moomoom mag ñi, buñ waxee gëm yàlla googu mooy ngeen gëm yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi nga xam ne ko ku sóobu di góor wala ngay jigéen dana la gindi ca mooy wan la yoon wa, gëm ba tey bis bu mujj ba, gëm yonente yu tedd ya, gëm dogal bi nga xam ne kat mooy tabe ci la ñuy sa mu ne gëm yàlla mi suñ boroom nag moo ñu dëggal ne kat yàlla ko am la, amam gi lu wér la. yàlla tamit ku jiitu la ca muy amul fu mu tàmbalee, ku fi des la ca muy amul fu mu yem, ku wuuteeg mbindeef yépp la, ku doyloo boppam la, moom mi nga xam ne moo ma dajaleel ay yiw. yàlla tamit kenn la, amul kenn ku ko ñaareel. yàlla dañu doon koo xam ne ku màggal di ku màgg mbir. kenn la ci jëmm, kenn la ba tey ci melo, kenn melul ne moom, kenn la ci jëf, kenn mënta jëf ay jëfam, comme rey kenn wala ngay dundal kenn wala ngay sàkk kenn. misaal moomu nag maa ko joxe waaye moom daana kenn la ci jëf rek. yàlla wéet na doon kenn ci yooyu ñu wax yépp. yàlla mi nga xam ne moo ma notal noonu yi, amut ci jëmm wala ci melo wala ci jëf ku ko ñaareel. yàlla tamit mooy soob ku ko soob mu tànn la. yàlla kàttan daf koo am goo xam ne kenn fekk ko ca, amul nammeel lum na mudd am. yooyu melokaan yu war yàlla melewoo ko, kon nag na nga ko jaamu te màggal ko. yàlla ba tey day war ma doon koo xam ne ku am xam-xam la, doon koy dund, doon koy dégg, doon koy gis, doon koy wax. yëpp melokaan yu war la ñeel yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. yàlla ba tey nekki doon aji kàttan, doon ba tey ngën gi koy namm ca du dañ di koy sant, doon ba tey aji xam, doon aji dund, doon koy dégg, doon koo xam ne moom may yiw yi, doon koo xam ne mooy ngeen gi aji gis. war yàlla melokaan yooyu. yàlla ba tey doon aji wax. yàlla na yàlla gindi la yow mi may jàngal ci barke bi laa ilaha illallah. ak ba tey ñu gëm ne yàlla safaani melo yi ñu waxoon daa jomb ci moom te mënta nekk, kon nag neen na ngeen ko jombale. li ma namm ci melo yooyu nag mooy yàlla doon ko ñàkk, wala doon ko sos, wala doon koy jeex, wala doon koo xam ne daa am kum yemool, wala muy aajo wa kenn,